jàpp nañ ne bu ñu ñëwee ci secteur éducation nga xam ne dañu yàgg a wax ne ñun école sénégalaise màgget la goo xam ne yaram wi fépp ay metti ba xamoon sax loolu moo taxoon ñu jël ñu ne nañ ko def ay pàcc ndax mu gën a am efficacité ak efficience ñu teg ministère de l'éducation nationale ñu teg ministère de la formation professionnelle ñu teg encore ministère de l'enseignement supérieur ñu jàpp ne ku nekk ci ñoom bu jàppee xëcc xëy na dana indi dara ñu xool yeewu gis ne dañu lëkkale ministère de l'enseignement supérieur ak li fa ne xuus ci ay problème boole ko ak ministère de l'éducation ak li fa ne xuus ci ay problème dañu jàpp ne benn secteur bu ne rek doyoon na cëggal gu yu ministère boobu mu xool lu mu ci mën a def kon ñu ne boole googu day wane rek dañuy delluwaat ci benn centralisme boo nga xam ne nii maanaam lépp day daje ci genn ministère te loolu du def lu dul gën a diisal indi ay lourdeur ak ay lenteur administrative yoo xam ne ni kenn du ko mën a lijjanti ñu jàpp ne loolu day firndeel tey ñàkk gis-gis yi nga xam ne moom la ñu seetlu ci nguur gi fi ne ci lu jëm ci wàllu éducation muy njàng ak njàngale jàppoon nañ ne tey boo demee ba nga jël secteuru éducation nga xool lépp ne ci ay effectifs tey ñu jàpp ñu ne la boo ko jëloon 150 000 fonctionnaires yi fi am ci Sénégal jàpp nañ ne 100 000 yi ña nga fa nga jël li fi ne ci ay njàngaan li fi ne ci ay lycée ak i école kon kooku doyoon na cëggal guyu genn ministère mu lijjanti loolu ba mu leer loolu sax maanaam sotteegul ñu bëgg a jël toftal ci nag li nga xam ne mooy programme université yi ak loolu nga xam ne tey ñëpp xool nañ ne maanaam li fi yëg si université ci wàllu étudiant muy doon tamit leneen loo xam ne doyoon na waar maanaam keneen mu fay liggéey ñu jël booloolu yëpp lëkkale ko ñu nekkoon kooku day wane rek ñàkk solo gu ñu ñàkkal solo système éducatif bi. moo tax ma ñëw wax ci emploi dama xam ne emploi mënuñu leen bañ a utal 1 million d'emploi ci kaw nag ñu am jàmm jooju nag yaakaar nañ ci xale yi parce que ñiy dox ci réew mi di def ay programme tey lay doog a xam ne nag dama bëggul wax ñii wéruñu seet naa ko ba seet daal man xaw ma fan lañ jëmee Sénégal damay réformer constitution damay créer ay vice-président damay créer ay sénat dama bëgg a yokkal réew mi charge te xale yi nekk fii man nag jaaxal na ku bëgg a jël te mënoo da ngay xaar ba beneen yoon moo gën te ne damay bëgg a jël bëgg ku ma gunge ndax ma mën a liggéey waxuma loolu su ngeen ma falee le 2 avril bu ma prêter serment le 4 avril ñu commencé liggéey loolu la réew mi soxla te du ànd ak làmbatu bu boobaa ñu jublu ci les questions d'emploi jublu ci assainissement jublu ci courant ak ndox jublu ci mbay mi lu ci nekk nag amal nañ ko yoon xam nañ nan lañ koy defee xam nañu ku koy def ak ñaata koy def ñii wax ñëpp dañuy diggaate rek. mais li muy wane mooy ni am ngeen pas-pas bu wér ci Sénégal bi ñu bokk Sénégal bi ñu bëgg defar te ñu tuddee que le Sénégal bon à vivre et beau à voir. te Sénégal boobu dina wute ak Sénégal bi nga xam ni tey dañuy taxaw fii ci commune yi nga xaw ak la mu am ci ay kilifa la mu am ci ay citoyens ak citoyennes dina wute lool ñu war a taxaw fii ñu nuy poser ay problème hôpital xam nga loolu warul woon doon doléance waxtu bii ñuy wax ci biir Sénégal lu jëm ci faju warul doon doléance lu jëm ci dund warul doon doléance lu jëm ci jàng warul doon doléance tant que yenn doléance yi ñoo ngi koy dégg dans certaines zones ça veut dire que taxawaay bi des na et que jéego yi war nañ ko yokk may jël engagement fii ci seen kanam
que bu nu yàlla joxee nguur gi yàlla def sénégalais yi tànn ñu cette doléance sera réglée et très rapidement. moo décidé tey démissionner APR démissionner Benno Bokk Yaakaar pour dem militer ci coalition Diomaye président dem militer ci Pastef dem jàppale président Ousmane Sonko décision boobu boo gisee ñu jël ko ñun lu ñu gëm mooy état de droit lu ñu gëm mooy respect de la constitution lu ñu gëm mooy liberté d'expression lu ñu gëm mooy l'épanouissement des populations loolu la ñu yaakaar ci projet coalition Diomaye moo tax tey ñu ñëw ànd ak responsable Pastef coalition Sédhiou bari nañ fii su ma naree lim dinaa juum mais seen coordinateur départemental teew na fii ku topp ci moom mu ngi fii responsable de la commune mu ngi fii jigéenu Pastef fii seen responsable mu ngi fii responsable départemental Pastef jigéen yi tamit ñu ngi fii ndaw yi ñu ngi fii militants et militantes convergence républicaine de Sédhiou toutes les couches confondues ont répondu présent pour honorer de leur engagement à rejoindre de façon très officielle la coalition Diomaye 24. waaw loolu laa doon wax sànq décision bi dafa nekk décision unanime et collégiale. Convergence républicaine de Sédhiou jigéen yi mag yi ak ndaw ñi ñoom ñëpp ñoo mànkoo jox ma feu vert pour que ñu démissionner officiellement de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo intégré coalition Diomaye. boo xoolee salle bi boo gisee mobilisation bi war nga xam ne effectivement c'est une décision très unanime et très collégiale. Inch'Allah bu si yàlla andee parce que ñun fii la ñu juddoo xam nañu lu ñu bëgg am nañu aussi ay argumentaire na jàkkaarloo bi du métti te bu ci yàlla andee Inch'Allah au 24 février coalition Diomaye mooy remporter élection yi fii si région de Sédhiou mais également partout à travers le Sénégal. Campus social tey jii def nañ réunion conseil d'administration ñoo ngi prévoir ubbi ko samedi 16 samedi tey bi bu dellu see lañ bëgg a ubbi campus social donc ñu ci doon waxtaan tey ci suba ci conseil d'administration matuwaay yi ñu waroon a jël yëpp nag ci wàllu sécurité ci wàllu enrôlement ci wàllu carte yu bees lépp def nañ ko am nañ yaakaar ne daal étudiants yi li ñu leen di ñaan daal mooy semaine bii des na nit ñi dem bindu ji pour am ay carte yu bees loolu daal mooy li nga xam ne moom xaw nañ ko tiit mais maa ngi lancé appel pour que étudiants yi quand même dem bindu enrôlé wu pour am seen carte yu bees parce que campus social bi dañ koo bëgg a seetal ba nga xam ne ku amul carte ku bu bees ñoo fa dugg donc enrôlement yi tey jii ñoo ngi ci 30 000 étudiants enrôlé leen sur 100 000 ñoo ngi am yaakaar ci biir semaine bii di ñëw bu ñu amaatee yeneen 30 000 muy 60 000 au moins ñu mën ko démarrer en attendant ñeneen ñi tardé mën a enrôlé wu. ñu war a tabax tey poste de santé bu Sinthiou Mbadane Séeréer mu nekk poste de santé boo xam ne bii day ànd ak logement étage lay doon. waaye dañ koy clôturer dans un premier temps loolu mooy projet bi toll ci 54 millions de francs CFA may jaajëfal askan Ndaw Society te monsieur Ndaw nii teewal leen ñoom ñoo financé entièrement cette infrastructure. La commune dina participer quand même mur de clôture bi commune bee koy def aménagement intérieur yi commune bee koy def mais l'immeuble qui va servir de poste de santé plus logement c'est entièrement financé par askan Ndaw Society ma leen di jaajëfal. poste de santé boobu première pièce la ci dëkk boo xam ne bii dañ ko nar a defar. tey Sinthiou Mbadane Séeréer ay coopératives yu bëree bëri ci Sénégal am nañ fi ay assiette am fi ay kër mu nekk ci axe boo xam ne bii daa nar a jóge ci péage bi dem Pointe Sarène nekk yoon bu stratégique au plan touristique donc loolu tax na ba ñu sant yàlla bi sant population yi bi ñu bàyyee assiette 14 hectares boo xam ne bii kenn dañ ko bàyyee woon waa dëkk bi assiette boobu lañ jël pour def ko cœur de ville de Sinthiou Mbadane Séeréer nar a tàmbalee poste de santé bi waaye dina am stade dina am collège d'enseignement moyen dina am centre socio-collectif pour la jeunesse dina am foyer pour les femmes. gis nañ ne également demande bi quand même bëri na ñi ko soxla quand même bëri na fii ci Sénégal buñ ko xaymaa par rapport ak suñu population donte ñu ngi dialyser mais gis nañ ne également malade yi koy soxla at bu nekk day yokk te donc comme day yokk nag war nañu mën a am yeneen pexe yoo xam ne day wàññi xaar bi bu ko defee ñooñu di xaar ñu jox leen beneen chance également pour ñu gën a mën a wër
moo tax ñu indi technique bu ñuy wax dialyse péritonéale dialyse boobu tamit maanaam moo gën a oyof te tamit moo gën a baax ci dina may malade bi en tout cas benn certaine liberté. lu jëm ci hôpital Dalal Jàmm la presque junni ak lu teg séance de dialyse def nañ ko ci 2023 bi rek te surtout dialyse en urgence yi parce que léeg-léeg dañ koy soxla malade boo xam ne dafa soxla dialyse en urgence ñuy wër centre yi duñ ko am bon ñun nag am nañ fi benn dispositif boo xam ne day jël malade yi bëccëg comme guddi bu fekkee ne dafa soxla dialyse. Pour la première fois ñu bëgg ko fêter fii Mlomp le maire vraiment jàppale nañu bu baax a baax pour la journée de la femme le maire jàppale nañu depuis suñu congrès bi passé dañu wax ni ren danañ def pour une première dañ def organiser la journée mondiale de la femme donc c'est ce qu'on est en train de faire aujourd'hui et sincèrement nit ñi ñëw nañu femmes yi génn nañu ñëpp kontaan nañu. Bon tey le maire nous a permis ñu toog ñu waxtaan entre jigéen ñu toog di waxtaan entre ñun seet lan mooy suñuy problème lan la ñu bëgg a def exactement bon moo tax ñu wax waxu ñi jigéen ñi am suuf daal parce que ak suuf si bu ñu amee suuf dinañu mën a béy dinañu mën a toppatoo seen njaboot ak yëpp ba pare nag y a un manque d'eau aussi aujourd'hui femmes yi gis ngeen femmes yi bu ñu koy wax suñu kii bi baaxul amuñu ndox depuis quelque temps mais le maire nous a promis quand même de s'y mettre parce que affaire ndox bi c'est pas de son ressort ressortu chef de village bi la mais nee na moom il va s'y mettre dañu jàppale ñu am ndox. wàllum suuf si bokk na ci thème yi ngeen développé. waaw wàllum suuf si bokk na ci parce que fii boo si sa parents suñu gaañoo suñuy def mirage bi jigéen ñi dañ leen di jox côté rizière yi góor ñi ñu jox leen côté àll bi te fi mu nekk nii rizière yi y a la salinisation moo tax jigéen ñu bëri bëgg am suuf ci forêt bi ndax ñu mën a béy mën a def seen tool yi ak yooyu xam nga teel tool mënoo koo def ci rizière yi foofu rek ci tool yi ko mën def. avenir bi moom ku bëgg a dem fenn ku bëgg a avancer ku bëgg a développer ci terre bi suuf si rek nga mën a am li nga bëgg waaw suuf si moom mooy joxe vraiment suuf la terre ne ment pas.